jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Médina seet si suñu frère suñu xarit waaye nekk tamit meilleur ami ci ki nga xamante ni moo di Jean Paul mi nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo loolu nag sabab suñu teewaay fii ñu seet si ko waxtaan ak moom si digganteem ak Jean Paul waaye tamit mu joxe ay seede ci xaritam boobu nga xamante ni tey moom moo fi bàyyeekoo dañu koy nuyu rek waaye jaale ko ki nga xam ne moo di Jean Paul bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare société bu ko defee mu présenté wu en même temps kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay ziar di nuyu waa wasaare société di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay xam nga di nuyu àdduna di nuyu Médina fi ngeen ma fekk sama gox parce que fii laa juddoo fii laa màggee tout d'abord di jaal Sénégal yëpp Jean Paul Dalméda di ko jaal mannequin yi di ko jaal acteur social di ko jaal ñëpp di ko jaal njabootam waaw di ko jaal njabootam surtout waaw man nag maa ngi tudd Mouhamed Gueye bari ay surnom ndax cinéma bee tax tantôt ñu ne Momo tantôt ñu ne Capitaine Impact tantôt ñu ne Docteur Seck ainsi de suite tur yi bari na quoi waaw rôle yee koy waral. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee sa xarit bi nga xamante ni moom moo fi jóge ñaanal la yàlla may la xolu muñ aussi fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fii la jóge ñu bëggoon ñëw rek ci seen diggante yéen ñaar rakk rek la demee. waaw non Jean Paul ñun ñi ngi xamante jàppatuma sax kañ lañ xamante tellement que dafa yàgg mais daal xam naa ne ci défilé la ñu xamante boobu maa ngi soog a ñëw man falaa ko fekk ñoom lay cubb ñoom Dani ñoom Cheikh Mouma Tra ñëpp ñoom As Gueye bi ma ñëwee vraiment intégration bi gaaw parce que dama ñëw rek moom laa njëkk a miinanteel xam nga moom dafa firi Baye Fall la moom laa njëkk a miinanteel ñuy commencé di fu ñu daje dañuy xeex cool li ne kur fu ñu daje balaa ndaje bee mën a neex rek foog ñu cuqu ma wala mbaa ñu cuqu ko daan nañ def dañuy sànce ba rafet sax daje nañ ci benn casting ba pare génn bëre ba daanu ci suuf daje nañ stade Demba Diop am match de gala ñu nag ay docteur ñu ñëpp xàllal ñu ci diggu piste bi ñu bëre mais du ma wax nag naka la demee fi mu toll nii coow jibul sama. kan moo jëloon victoire bi xam naa moom bu demee ba Jean Paul. non mais moom la moom léegi fi mu toll nii lépp moom laa koy jox moom moo gagné quoi xam nga muy sunu waay di frère waaw di frère vraiment di ku baax boo nee ku baax da ngay taxaw ci sa bàmmeel ku baax munoo Jean Paul bu taxawoon nii bu la waxul ne moom du jullit munoo xam déedéet parce que moom nekkul woon ci jàpp yooyu quoi c'était un fou et demi comme ni mu ko doon waxee c'est un fou et demi waaw moom mooy loolu dafa doon gérer quoi voilà mu nekk loo xam ne vraiment muy lu ñu tiis daal lu metti mais yàlla noonu lay demee ñàkk naa bàyyi ñàkk naa rak xam nga àdduna noonu la da ngay dem ba benn moment yow da ngay delluwaat ci yàlla rek te muñ. d'accord sa ànd ak ki nga xamante ni moo di Jean Paul gis nañu la yenn saa yi ngay estati photo yoo xamante ni photo yu yàgg la yéen ñaar ngeen ànd ko gaa jàppatoo diir bi nga xamante ni moom nga xamanteeg moom waaye boo ko xayma woon ci ñaata at rek la war a toll. loolu ëpp na 15 ans. ëpp na 15 ans ëpp na sax waa si ëpp na 15 ans dem yàgg na waaw yàgg na. xamante ni yéen ñaar yéen a ngi ko doon ànd. mooy fu ñu daje dañuy derbi derbi la parce que dañoo daje foofu mu neex ñu pare fa nekkaat ci cinéma bi am benn groupe bu ñu woowee groupe acteur social vraiment ñu fay def ay œuvre de charité di fa def ay social yu bari te moom bokk na ci initié yi ndax parce que bu lu ci bari man aw ma jot même bu dee maa moom ñoo ci magoon sax ak seeni mais amuñu woon jot. moom li ci ëpp mënoon na ko gérer par rapport ak ñun te moo ñu ëppoon yitte moom li ci bari moo ko doon dox ci camp pénal ak prison bu ñu munti dem ak lu ñu munti def moom mooy dugg soññu ñëpp cotisation yi ñu cotiser mu wax li muy wax vraiment ànd kook Rache Barham waaw mu nekk ko booy bu cool vraiment booy boo xam ne vraiment estimé naa ko lool ci yëgam nit waaw ci yëgam nit estimé naa ko ci lool estimé groupe bi daal acteur social yi maa ngi sant ñëpp parce que taxawaay bi dafa rafet na trop. ndax jotoon nga yegg accident wu ki nga xam ne moo di Jean Paul. si daan naa ko seeti hôpital di daan naa dem hôpital di ko seeti même bu dul dara dafa jege université sama liggéeyukaay seeti naa ko
seeti naa ko ba bi ma koy mujjee gis boobu ñu ngi koy transféré quoi di ko jëlee salle bi mu nekkoon di ko yóbbu ci salle privée ma koy tooñ nii mi ngi tëdd ñu koy transféré ma koy xama rek xama man ak moom mooy loolu daal boobu nekkul sax quoi ñu ngi ko sampay affaire mais man maa ngi koy xama man ba Pimo benn frère am Pimo acteur la Pimo ngi reetaan Pimo naa ma saa yaa baax ci moom ma koy tegal ay jàpp yu métti yoo xam ne dèjà boobu ñu ngi koy yóbbu quoi xam nga. ndax jamono yooyu jot na am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci seen diggante yéen ñaar wala. non non waxuñu mënu woon wax Jean Paul il était malade quoi moom guerrier la te bu waxul rek mooy xam nga te même bu doon wax sax mën na ko noppil parce que heure boobu du heure wax quoi du heure wax heure noppalu la xam nga faju yaakaar boobu la ñu amoon ci moom rek bëggoon mu jug voilà mais man xam nga man moom même bu tëddoon sax man du ma ko may jàmm man maa mel noonu quoi bu tëddoon sax man noo def ma tegal ko ay jàpp. waaw gis nga ñee di dem dëj la maa ngi koy jaal suma frère Pa Omar suma benn tante la yaay Pa Omar moom la ñuy yóbbu moom la ñuy yóbbu noonu di ko denc xam nga muy tiis bu dal suñu kaw tey waaw. da koy jaalewaat bu baax a baax mais dañu Sénégal yenn saay comme accident bi bu mu amee jot nga dem ci li nga xamante ni moo di hôpital bi seeti sa xarit boobu te dañu déggoon que ne moom Jean Paul def na 15 jours yoo xamante ni dafa nekkoon dans le coma ndax loolu lu kàddu yu wër la. non fii bari na fi lu ñu fi wax loo xam ne dara leeru ci gars yi dañuy wax rek Jean Paul am na yoo xam ne man duma ci sori mais xam naa ne daal mi ngi doon faju te jàmbaar la woon résisté na yàlla nag ak ndogalam mais résisté na. mais bari na ci kàddu yoo xam ne du ma ci sori parce que amul Jean Paul kenn xamu ko ñii di wax yëpp kenn xamu ko ci ay mbokkam ak ay jegeñaaleem ñoo amoon ci moom ay affaire waaw. ndax li ñuy wax que ne tamit deret bu manqué loolu moo sabab génn àdduna ndax loolu tamit lu wër la. non loolu mënu ma cee sori parce que aw ma ci lu ma leer li ma xam daal mooy daal defoon nañ don de sang te vraiment sénégalais yëpp vraiment ñëwoon nañ on avait plus de 100 et quelques poches de sang waaw mais yàlla bu dogalee rek dogal na waaw yàlla moo dogaloon ne foofu la yem te moom guerrier la. waaw yàlla moo dogaloon ne foofu lay yem mission bi dafa teel a sotti quoi dafa teel a sotti guerrier la waaw ñun fu ñu tagee rek moom avancé na fa. kañ ngeen mujjee gisante wala ngeen déggante le temps que muy def li nga xamante ni moo di accident boobu. non ñun dañuy déggante chaque jour dañoo am groupe WhatsApp boo xam dañ fay wax c'est force ñuy déggante ba pare man xam nga Paul Mendy sama waay la man Paul Mendy laa ko doon wooyee waaw wala Ndiaye parce que moom moo doon génnee surnom ay Ndiaye man ma koy wax Paul Mendy waaw daan na ñëw daal di ma seet si mbaa muy seet si aas c'est la famille quoi ñëw fii waaw li mu doon ñëw fii moo ëpp ñun li ñu doon dem moo lay wax ne ku amoon yitte la waaw. d'accord dégg nañ ko ne dafa mujjee woon na yónnee li nga xamante ni moo di benn audio tamit ci groupe WhatsApp bi nga xam ne bokku ngeen ko. ah non moom c'est normal mais bi mu feebaree yónnee fa audio mais daal xam naa ne daal ay audio mi ngi ci groupe bi ay audio mi ngi sama téléphone parce que daan nañu wax chaque jour. bi mu feebaree laa wax moom bu yónneewul audio ci groupe. waaw non yooyu mën na am mais xam nga dafa am yoo xam ne c'est un peu personnel quoi c'est un peu personnel dafa am yoo xam ne sunu biir la quoi ñun acteurs yi mais xam naa daal ku baax la ku ñu joxoon cër la donte ne man ak moom boo ñu fekkoon léegi fii boo comprendre boo demee da nga naan ñii nañu bàyyante tellement que guerre bi day metti te bu ñëpp demee ñu kontante ne ji ñëpp seytaane waaw. noonu laa mel ak seeni seen doomu mère Diall noonu laa mel ak moom parce que groupe bi man ak moom ak seeni ñoo fa magoon ak Ngorba Thièv xam nga yooyu quoi vraiment booy topp suñu ginnaaw ñoom Moussa ñoom Edu Ndaw nekk ay rakk yu yaru ay booy yu baax vraiment. d'accord man naka rek nga yëgee génn àdduna ki nga xamante ni moo di Jean Paul naka nga ko yëgee. Touba dama xëy suba teel bi boobu man ñu ngi dóor mais di ko ñaanal yàlla ma naan bu ma ñëwee dina fekk mu féex quoi. bu ma liggéey jee rek dem fa xooli ko waaw wala bu ma noppaloo xooli ko parce que comme y avait ma famille qui était ici à Dakar dañ ñëwoon vacances soxna si dañ jógoon Belgique ak xale yi j'avais pas beaucoup de temps à part ma dem màggali ñëw liggéeyi moom laay seeti mais à ma grande surprise ñu woo ma ne ma ci fajaru Touba bi ñu ne ma sa waa ji ne noppalu na mais ça m'a abattu quoi mu nekk loo xam ne bëgguma ci jaaral parce que métti na quoi waaw métti na te instant yi xam nga comme ñi ngi xaw a dal nañu dal rek doy na waar lool waaw. d'accord depuis naa ba ñu la annoncé tiis boobu nga xamante ne ni ki nga xam ne comme ni nga ko waxee yéen ñaar ku gisoon kenn ki da ngeen di songoo jàppante xam nga ba nit ñi sax di leen wax que ne dinañ bàyyanteeg yooyu bañ la annoncé loolu ren rek la def ci yow en tant que koo xam ne sa meilleur ami la woon. non dafa métti ñu ne la sa frère dafa décédé dafa métti Jean Paul frère la muy ku baax aleykum salaam muy ku baax ku yaru
koo xam ne bu dul ñun suñu biir bu toogoon ak yow nga ne kii est-ce que moom moo doon voilà moom du la xool c'était quelqu'un de civilisé nit day civilisé waaw te moom dafa civilisé woon mooy xam na fi muy waxee xam na ñi muy waxal loolu c'est important ci temps bi noonu la ko doon gérer daal nekk ci ay business am voilà ma koy jaal doomam ak njabootam waaw doomam surtout doomam sunu doom ji na xam ne xam nga voilà mais yàlla baax na. ci cadre doom jooju ñun dégg nañu que ne Jean Paul moom amoon na doom lu yàgg ndax loolu tamit lu wër la parce que dañu naan am na doom lu yàgg ñu naan ci mois bi la am doom. non amul ci.